107.0 Algouma FM. Suivez toute l'actualité politique, économique, culture. midi et demi jot na fii suñu studio Algouma mbokk yi ñuy déglu dal leen ak jàmm ci xibaar yi diggi bëccëg yi ñu wax leen li fi gën a fës lu gën a fës ci bépp xibaar yi lutte contre l'épidémie maanaam xeex lii di coronavirus ci établissement yi docteur Salif Diallo sensibilisé na waaye tamit joxe na ay lu ñuy raxasoo ay loxo ci daara yi ak yeneeni établissement bi Ngidewal nekk na benn dëkk bu nekk ci 26 kilomètres maanaam ñaar fukki kilomètres ak juróom benn ci Tambacounda waaye dëkk boobu mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe épidémie coronavirus ba léegi responsable APR bi Ibrahima Ndiaye nekk ca Dogo Babacar moom alerté na personnel hôpitaux yi journée mondiale de la femme maanaam bés bi ñu jagleel jigéen yi fépp ci àdduna bi jigéen yi sidiki yi ñoom ñu ngi woote waaye tamit sensibiliser ci violence yi nga xam ne ñu ngi koy def ci jigéen ñi tàggat yaram la ñuy tëjee suñu xibaar diggi bëccëg yi dinañ ci ànd ak Simon Bampoki mu faram fàccee leen ko mbokk yi ñuy déglu léegi ma ñëw ci yaatal yéen ñuy safoo déglu seen rajo Algouma FM dalee nag jàmm ci xibaar diggi bëccëg bi wërgu yaram la ñu koy dalee wax ci xeex bi lii di coronavirus fii ci Tambacounda kii di docteur Salif Samba Diallo nag àndoon na ak délégation dem ci établissement yi ak daara yi doon fa joxe ay matukaay yu mel ni ay lu ñuy raxasoo seeni ay loxo niki samedi bi la ñu doon amal boobule activité docteur Salif Samba Diallo mu ngi ci micro Simone Bampoki. voilà jaajëfal leen bu baax ñu ngi fii tey ci collège Afia. fekk fii monsieur le principal monsieur Diarra ak équipe am administratif ak l'ensemble des élèves et on est très content de l'accueil lii dañu ñëw pour indi sunu participation ci xeex bi ñuy xeex parce que dafa am jàngoro bi nga xam ne dafa dugg Sénégal jàngoro gi mu ngi ci àddina bi yëpp dugg na Sénégal nag mooy jàngoro bi ñuy wax mbirum coronavirus xeex boobu nga xam ne président Macky Sall dafa woote pour ñu xeex ko ñun waa JLD dañu xar sunu tànk tubéy pour participer ci xeex boobu moo tax mbirum cet bi la ñu bëgg a jublu nit ñi di raxas seeni loxo à chaque instant par rapport à ça moo tax ñu wut ay kit yi nga xam ne dañ koy raxasee loxo satal la ak bool bu mag ak ay détergent lu mel ni ay madaar ak ay eau de javel pour nit ñi di ci raxas seen loxo ñuy ñaan école yi xale yi raxas seen loxo bu ñuy dugg classe xale yi raxas seen loxo bu ñuy génn classe xale yi raxas seen loxo bu ñu demee toilette et par rapport à ça loolu ñu ngi ciy xaar enseignants yi ñu ngi ciy xaar administration bi ak ñoom ñëpp ak surveillants yi. La radio 107.0 Algouma FM. si boobule tournée ba léegi la ñuy des docteur bi nekk na tamit responsable APR yëkkati na ay kàddu gërëm principal CM Afia bi ak tamit jàngalekatu alxuraan bi di Serigne Oumar Ly moom tamit di ñaax waajur yi tamit ngir rek ñu jënd ay lu ñuy raxasoo ndax mën a aar seen bopp ak seeni njaboot mën a tamit sàmm lii di set gi ak sell gi ci biir réew mi ñu déglu ko ba léegi. li ci des mooy gel yi nga xam ne moom la ñuy raxasee loxo moom moo gën a efficace mu ngi nii benn toq rek ngay def boo defee toq bi boo kiyee say loxo jeex na lépp lu nekkoon lu bon ci loxo bi day dem et par rapport à ça am na yu ndaw yoo xam ne taayu portable téléphone portable 50 bit lay def bu dee par exemple nit ki moom moo ko yoral boppam di ko utiliser mën na ko am à téeméer wala téeméer lu teg tuuti bu koy utiliser mën na ko utiliser weer bi yëpp te du jeex donc dañuy encourager parents yi te xale yi di am seen biir sac produit boobu bu ñu ñëwee classe enseignants yi ne leen génne leen seen gel nettoyer leen seen loxo bu ñuy génn classe enseignants yi ne leen génne leen seen gel nettoyer leen seen loxo je crois que loolu réflexe boobu buñ ko amee rek je crois que c'est un grand pas boo xam ne vraiment dina tax ñu daan li nga xam ne. La radio 107.0 Algouma FM. groupe Algouma wàccoon ci benn dëkk di Ngidewal nekk benn dëkk bu nekk ci commune bu Kowar arrondissement bu Bala ci département bu Goudiri nekk ci juróom-ñaar fukk ak juróom benn kilomètre ci Tambacounda Ngidewal nag ñu ngi ko defar ci atum 1956 ki ko defar di Mademba Ndaw nekk papay ci kii di borom dëkk actuel bi di Balla Ndaw kooku nag moom lañ fa fekk mu ñu doon joytu seeni ay jafe-jafe ñu déglu ko ci micro soxna Danjo. Mademba Ndaw moo nekkoon borom dëkkam Souleymane Soumaré moo nekkoon élimaanam dégg nga biñ fi jógee nag seen doomi remplace leen Ibrahima Ndaw Mademba Ndaw doomam daal remplace ko Souleymane Soumaré boo ne remplace ko boo ne Soumaré nekk élimaan noonu la dëkk bi dem ñooñu ñoo fi njëkk jafe-jafe yi duñ ci jeex dëkk bi am na jafe-jafe de moom li mu wax léegi ñun jigéen ñi bëgg nañu liggéey wan amuñu ko wan bëgg nañu marisal nañu liggéey même xale yu góor yi bëgg nañu liggéey wan nag amuñu luñu liggéey waaw commerçant rek waaw mbay ñu ci mbay waaw ci mbay la ñuy yëngoo ak jumaa ji bi ma toog ak léegi lañ ko am
am de benn rek yàgg nañ de man ke bu ñu mën a jàppale ci sama dëkk bi bëgg na mbay mi lañu xam affaire mbay mi lañ gën a bëgg na waaw ay matériel bu ñu ko amee bëgg na loolu doy na waar daañuy geesu temps en temps wan na mbariwut de. La radio 107.0 Alkouma FM. ci boobule occasion la directeur école bu Ngindewal bi moom tamit ci la yëkkati ay kàddu wax ci jafe-jafe yi nga xam ne xale yi ndawu dëkk boobu ñu ngi koy jànkuwanteel ak tamit jigéenu dëkk bi mu ci la xam leen ne ay formation dinañ ko def ci fan yi ñu dëmmal pour rek dimbale jigéen ñi ñu mën a defar lii di saabu ñu woowee savon du bundu ñu déglu monsieur Gabriel Amary Dione nekk directeur bu école bu Ngindewal ci micro Soxna Dandio. comme li ma waxoon sànq ma ne góor gi Bala Ndaw moom moo remplacé Mame Ibra Ndaw man nag mun naa wax ne doomu dëkk bi la parce que pratiquement yàgg naa fi def naa fi 17 ans wala 18 ans depuis 2002 mun naa wax ne moom itam mu nga fi toogal dëkk bi mais mu ngi def lépp lu mu mën xëy na yàlla day def na itam xëy na lu mu mënoon nag mënatu ko waaye toujours man en tant que directeur maa ngi fiy jaar léeg-léeg mu may wax tawata dëkk bi ak ñeneen ñi nga xam ne itam ay doomam lañu ñu ngi ciy jàpp donc dëkk bi nag dafa nekk dëkk boo xam ne bii la vraiment développement bi des na te ñi ngi ñaan itam vraiment autorités yi comme politiciens yeeg yooyu ñu mën a def dara ci dëkk bi lu jëm ci mbiru maanaam école bi lu jëm ci mbiru case de santé bi lu jëm ci mbiru même yeneen infrastructure comme adduction d'eau donc ndox mi mën a doy ci biir dëkk bi donc moo tax sax ñu laajte vraiment ne su nekkee mën nañu am forage sax ba tey bi day gën a baax vraiment pour dëkk bi mën a développer jàngoro école bi daal defe naa bokk na ci clôture bi daal defe naa école bi suñ ko clôturé woon defe naa dina nekk lu baax maa ngi gërëm itam ki nga xam ne moo nekk conseil départemental bu Goudiri monsieur Djimou Souare vraiment gis nañu député la mais moom mu ngi def li nga xam ne lu baax la ci école yi parce que déjà jox nañu 1 million année passée déjà sax ci la ñu commencé démarrage école bi pense na ba ñi nga xam ne ay ressources la ñu am nañ luñ ci indi mu nekk million ak genn wàll donc moom la ñu commencé defar école bi nag. La radio 107.0 Alkouma FM. monsieur Dione nekk directeur école boobu depuis atum 2002 moom nag mu ngi woo autorité yi nga xam ne ñoom lañ dénk lu jëm ci njàng bi waaye tamit woo na monsieur Souare nekk président conseil départemental bu Goudiri ngir rek ñu ñëw dimbale seen école boobu nga xam ne jamono ji dañu ñàkk ay jàngalekat ci jamono jooju la profité nag moom mu gërëm monsieur Souare ak ay ressortissants yoo xam ne ci France la jógee ci ndimbal bi ñu indi école boobu ñu déglu ko moom ci micro Soxna Dandio. école bi nag pratiquement mën naa wax ñetti classe la mais classe bu nekk presque am na ñaari niveau mooy classe multigrade yi ñuy wax nii mais bu mënoon dimbali daal gouvernement bi mën a encourager encore pour ñu indil yeneen jàngalekat dañ ko soxla parce que déjà effectif école bi rek déjà abri yi ñi nga xam ne ñu ngi ci sax continuer élève donc loolu bokk na ci suñu jafe-jafe yi daal pour école Ngindewal te pourtant bi ngi nekk école boo xam ne bi bokk na ci meilleure école ci département Goudiri donc vraiment suñu amoon clôture mur de clôture daal defe naa loolu daal bokk na ci suñu tawat léegi parce que actuellement ñu ngi tabax ñaari classe mais ñaan nañ yàlla itam leneen yokkat ci pour vraiment condition liggéey bi mën a baax parce que gis ngeen école bi dafa nekk en insécurité parce que mbaam yi fas yi nag yi léeg-léeg ñëpp la fay jaar te ay xale ñoo fay jàng di fi yow toujours ay tuuti tànk donc li ñu war a def mooy itam vraiment ñu seetu pour ñu mën a clôturer école bi xale yi mën a nekk en sécurité. La radio 107.0 Alkouma FM. ci xibaar yi la ñuy des wax ci ministre de l'environnement et du développement durable nekk monsieur Abdou Karim Sall moom nag ñëwoon na fii ci Tambacounda ni ki keroog ajjuma pour rek waxtaan ak autorités yi ak population bi ci loi numéro 2024 du 8 janvier bi nga xam ne mu ngi wax ci prévention ak réduction maanaam wàññi jafe-jafe environnement bi yi nga xam ne produits plastiques yi ñoo koy joxe ñu déglu monsieur Abdou Karim Sall nekk ministre de l'environnement ci micro Soxna Dandio. ñu ngi ci waxtaan parce que am nañu ay remontées yu bëri yoo xam ne jot nañ ko ci ñi nga xam ne ñooy way jëfandikoo yi mais également ñi nga xam ne ñoom ñooy way jaay yi nga xam ne ñoom ñooy jaay produit boobu attiré nañu suñu attention si loolu te yaakaar naa ne question bu am solo la dégg nañ ko bu baax su may service ak ñi nga xam ne war naa ci waxtaan ak ñoom samay kilifa ñëpp dinañ ci waxtaan pour fexe ba weeru koor bi jàll saa mu am impact boo xam ne dina indi lor wala dina indi jafe-jafe ci population bi loolu laa amoon li may bëgg dénkaane di wax ne dinañu def campagne bu yaatu ci wàllu communication wàllu sensibilisation wàllu information en direction bien sûr population yëpp ci langue yëpp ci làkk yi population yëpp xam ne li nga xam ne moom la ñuy def defaluñ ko kenn ku dul ñoom parce que il faut ñu aar population il faut ñu aar leen ci jàngoro il faut ñu aar leen ci ndóol aar leen ci jàngoro mooy fexe ba li nga xam ne jafe-jafe yi plastique yi di indi ci wàllu santé ñu dàq ko aar leen ci ndóol mooy protéger nos terres yi nga xam ne ñun moom la ñuy béyee aar leen ci loolu également mooy protéger càmm gi protéger napp loolu moo waral suñu tànk tey maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant. La radio 107.0 Alkouma FM. wérgu yaram kii di monsieur Ibrahima Ndiaye nekk responsable APR ci Ndogo Babacar moom nag woo na autorités yi maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey ci bërëb fajukaay yi surtout ñu nekk ci hôpital régional bu Tambacounda ngir rek ñu gën a mën a fagaru ci épidémie bii ñuy woowee coronavirus ñu déglu ko ci micro marqué dañu ko.
waaw dañuy sant yàlla bu ngeen ko gisee tey ñun dañu daje woon fii suñu commune pour def sensibilisation defuñu nag mobilisation politique dañu woo zone bi au moins fu nekk benn représentant ñëw teewee mbir mi ñu indi matériel bu am solo war ko jox écoles yi ak dispensaires yi pour jàppale leen vraiment ñu gën a yokk set et puis gën a en tout cas vigilant ci par rapport ak contamination virus bi nga xam ne virus bu bees la ni nga ko waxee je suis le président du conseil d'orientation des aéroports je pense que aujourd'hui virus bi aéroport la duggee ci li ñu joxe mu gis ne nañ aéroport la duggee donc yaakaar naa ne aéroport mesure yu gën a am solo dinañu ko jël pour que vraiment ku fa jaarati ñu mën d'abord non seulement xool la tester la ndax amoo virus bi mais qu'on puisse aussi disposer des coordonnées de l'ensemble des personnes qui atterrissent au Sénégal. La radio 107.0 Alkouma FM. démb nag ñu doon màggal bés bi ñu jagleel jigéen ñi ci fépp ci àdduna bi ci boobule màggal jigéen Sidiki yi ñoom ñi nga xam ne at bu jot dañu doon joxe def ay distribution de dons at mi nag dañu daal di reporter seen activité maanaam dañ ko toxal ndax rek ñu ne dañuy moytul feebar bii ñu tibbee coronavirus ñu déglu Mama Diagne nekk conseiller départemental présidente régionale des femmes du marché central de Tambacounda ci micro Awadiko. journée mondiale femme bi ñun jigéenu Sidiki ñun ñu defee journée de la femme dañuy dem ànd ak ñëpp booloo ñëpp dem ànd ba gouvernance ba mairie mais bu ñu paree aussi dafa am ay dons yu ñuy def daaw defoon nañ ko yóbbu nañ ci prison ba jóge fa yóbbu les bébé pédiatre yóbbu leen ay meew ay saabu ay eau de javel ak ay omo yëpp yóbbu nañ ko ak ay couche lu nekk yóbbu nañ ko yóbbul ko bébé prison fa tamit yóbbul nañ leen ay saabu ay eau de javel ak ay meew yóbbu nañ ko aussi ci prison ba loolu nañ daal fas yéene def ren incha allah bu ci yàlla ante droit de la femme mooy ne ñun vraiment fi ñu nekk fii viol bu ñuy def ci jigéen ñi viol bu ñuy def ci jigéen ak viol bu ñuy def ci xale yi wax dëgg yàlla metti na bu ci kanamu yàlla suñu borom cas yu bëri am na fi jigéen ñi sonn nañ ñu ngi violé jigéen ñi di leen rey di violé xale yi di leen rey vraiment loolu moom ñu ngi koy méttilu bu ci kanamu yàlla suñu borom mu ngi metti bu ci kanamu yàlla bu ñu ci mënee jàppale bu baax a baax ñu jàppale ñu ci 8 mars bi damaa ñaax jigéen ñi ñun ñëpp ñu nekk benn ñu joxante loxo ànd vraiment jour bi suñu jour mars bi yëpp sax du 8 mars kese mars bi yëpp marsu jigéen ñi la ñun jigéen ñi ñoo ko moom ñun jigéen ñi war nañ xam suñu bopp ñun jigéen ñi war nañ fonk suñu bopp ñun jigéen ñi war nañ xam ne ñun ñoo waral lépp bu loo dégg rek jigéen la ñun jigéen ñi waral nañ lépp. dañuy jaale jigéen ñi nga xam ne ñoom ñàkk nañ seen bakkan ci kii accident bi amoon fële ni ki démb nga xam ne démb mu ngi représenté bés bi nga xam ne lañ doon jagleel jigéen fépp ci àdduna bi xiis boobu dal seen kaw ñu ngi leen di jaale di ñaan yal na suuf sedd seen kaw kii ñu fàttali leen lu fi gën a fës. li gënoon fës ci bopp xibaar yi moo di pour xeex lii di coronavirus bi ci établissement bi docteur Salif Samba Diallo moom sensibilisé na waaye joxe na tamit ay kit yoo xam ne la ñuy raxasoo seeni ay loxo Ngidewal nekk benn dëkk bu nekk ci ñaar fukk ak juróom benn kilomètre bu Tambacounda nekk di jànkuwanteel ay jafe-jafe yu bëri jamono ji épidémie coronavirus la ñuy wax ba tey responsable APR bi di Ibrahima Ndiaye nekk ca Ndoga Babacar moom alerté na ñi nga xam ne ñooy liggéey ci bërëbu fajukaay bés bi ñu jagleel jigéen ñi nag ñu ko doon feete ni ki démb jigéen ñi Sidiki yi ñoom ñu ngi woote rek waaye tamit di sensibiliser ci ñaawtal yi ñu ñaawtal jigéen ñi ci réew mi mbokk yi ñuy déglu ci Alkouma FM ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal kenn dal ak jàmm di ko sàkku ci yéen ku nekkoon ci waxukaay bi di seen naataango Awa Baketa nekk journaliste stagiaire ki nekkoon ci réalisation bi di Simone Bampoki ci wàllu technique bi àndoon ngeen ci ak Ali Abdallah Diallo ñu ngi leen di ñaanal kenn dal ak jàmm